ki nga xamante ni moo nekk Siteu combat bii doonul combat bu ndaw ci moom ndaxte maam combat la boo xamante ni lépp lu mu liggéey ci wàllu doole doyut. ci doole waaw waaye nag combat la boo xamante ni lépp lu mu wut ay ñaan ci wàllu mystique doyul. ba fii may waxee yow ne mën naa la combat bi Siteu moo jekkoogun ci wàllu mystique. Siteu moo jekku Balla Gaye fii may waxee yow ni làmb ji bu doonoon suba. bu taxawoon Balla Gaye ñàkk combat bi. dégg nga mu baax. bu baax fii may waxee yow nii Siteu moo gën a taxaw position bi mu taxawee moo gën a baax Balla Gaye fi mu taxawee. voilà amis chers fidèles internautes ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen dalalaat jàmm fii ci Buzz SN TV comme ni ñu koy faral di defee di leen indil nag ñoo xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci aajo ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy askan bi tey nag ñu dalalaat fii ci Buzz SN ki ñuy wax Serigne Nark Badar nekk koo xam ne nag dootuñu ko présenté Sénégal waaye nag dootuñu ko présenté aussi fi nga xamante ni moom mooy Buzz SN TV tey nag ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ni moom mooy wàllum seet bëri na façon bëri na ni nga xamante ne noonu lañ koy defee waaye moom tey dinañ ci indi lu leer nañ dinañ waxtaanee itam wàllu nopp wàllu xalbatu dinañ ci ñëw bu baax a baax balaa ñoo xuus nag ci seet bi ñu njëkkee dañ koy daal di nuyu ziar ko sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax bàyyi la nga nuyoog ñuy seetaan à travers Buzz SN. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi leen nuyu baax di leen dellu ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci réew mi yàlla sa borom def fi jàmm. bismillah. sëñ bi ñu dooree laaj bi ci li nga xamante ni moom mooy wàllum seet. waaw seet moom dafa nekk loo xam ni. mënut a ñàkk ci mbirum doomu aadama mënut a ñàkk ci mbirum doomu aadama bi ndaxte doomu aadama bi ci dundam da ciy baax maam boo toogee ba mu yàgg nga daal di xool lu say mbir comme ni ko mag ngi daan waxee gëstu say mbir. li sa kanam ak li sa ginnaaw. moo tax doon na loo xam ne mënut a ñàkk ci mbirum doomu aadama nit ki xam ak dundam fan la toll li ci kanamam ak li ci ginnaaw lépp. seet nag yàlla suñu borom may nañ ci loo xamante ni. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla baax ndaxte doomu aadama joo xam ne yàlla suñu borom dogal na nga ñëw ci Serigne Nark Badar. wala nga woo ma téléphone ba noo ma mën a jot rek nga yónnee ma saw tur. ak saw sant yónnee ma sa turu waajur jigéen ak santam. fata sa loxo ndeyjoor yónnee ma ko lépp lu ma bëgg a xam ci yow dama koy xam. sa loxo ndeyjoor rek lay foto yónnee waaw sa loxo ndeyjoor ngay foto yónnee ma ko lépp lu ma bëgg a xam ci yow. dama koy xam dara du ma ci lënt. mboolem loo xam ne da nga koo dund ci sa àddina. ba weesu ko ak li nga xamante moo nekk sa kanam lépp leen lu ci nekk seet gi da koy génne mu leer naññi. nit ki xam maanaam da ciy baax nit ki nga seetal ko seet gi leer ci moom. mu xam ak dundam maanaam fan la toll li ci kanamam ak li ci ginnaawam. la ca des nag maam ngir mu jóg wut ku ko ñaanal kooku boobaa moom mooy xool ku ko doy ku ragal yàlla mu dem ñaanal ko waaye doomu aadama ju mu mën di doon ñu xoolal la sa mbir nga jaar ci yoon wi nga xamante ni moom la war a jaar nga muy nga foto sa loxo ndeyjoor nga yónnee ñu ko sa tur ak sa tur waaju jigéen leen ci nekk nga yónnee ko lépp lu ma bëgg a xam ci dama koy xam bu fekkente na ngaa doon koo xamante ne ngaa bari gàllankoor ci sa dund ak ci jafe-jafe leen lu ci nekk danaa la ko génneel ci seet gi mu leer nañ leen lu ci nekk ma leeral la ko nga xam lan moo la téye lan moo la gàllankoor bu fekkente ne sa wërsëg dafa tëju leen lu ci nekk danaa la ko leeral ne la lii moo téye sa moo tëj sa buntu wërsëg même bu fekkente ne sax maanaam da nga am ay jafe-jafe ci sa wàllu liggéey ndax dafay faral di am da ngay gis commerçant boo xam ne macha allah commerce bi day dox bu baax a baax a baax du taxaw waaye da ngay jékki-jékki gis liggéey bi day taxaw commerce bi day taxaw bu baax a baax tey bu wàccoon ay bagage yi mën naa yàgg ci moom lool ba mu day jàpp ni bagage yi mu yor daa baaxul fekk li mu yor baax na nit ñaa ngi koy gis waaye nag dafa am lu laxasu ci mbiram loolu nag dara mënu la ko xam lu du seet boo ko seetalee da nga xam lan moo téye maanaam wërsëgam ba tax maanaam bagage yi nga xamante moom la yor mënut a génn ci loxom bu ko defee leen lu ci nekk dana la ko leeral ñu xool la mooy solution bu fekkente ni dangaa doon koo xam ne dañ laa liggéey ba nga xamante ni maanaam sa mbir yëpp yàqu ndax réew mi ñu nekk di Sénégal loolu dafay bari liggéeyante bi ak yàqante bi dafay bari lool mi ngi mel ni lekk ak naan salaamaaleykum waaleykum salaam ni mu yombee noonu la leen yombee waaye buñ la seetalee bu fekkente dañ laa liggéey dana la génne liggéey bi ba génneel la ka def liggéey bi sëriñ ba ko def te loolu yëmbul nag ci sëriñ fii ci Sénégal nga gis ko ci def ndax des fois nit seetal nit waaw kay man li ma wax de leer boo dikkee ba ci ba toog bu fekkee dana la liggéey dama naan la diw moo la liggéey génne la sëriñ bi def liggéey boobu ñu ne diw la mi ngi ci dëkk sàngam ci seet bi waaw sa bu ko defee nag maam sa bopp da ngay tënkeeku laneen la ci des mooy solution bi mooy nga jóg xool ku la ñaanal ku ragal yàlla yaa ngi dégg waaye seet moom yàlla suñu borom mooñ ci may ba ci jigéen joo xamante ni maanaam da ngay gis des fois nga gis jigéen joo xam ni day toll ci war a sëyi maanaam ay tànkam diis lool te xamut lan moo téye tànkam tànk yu diis dafa bari la ko mën a waral am na ñoo xamante ni rab moo leen koy def am ñoo xamante dañ leen a dicc duñ mus a sëyi maanaam mën nañoo am far woo xam ne da leen a bëggoon ni xëy
wan leen ginnaaw automatiquement la ñuy def mooy lañ koy saafara mooy dij la doo am jëkkër bi lay mi dini loolu yi buñ ko seetee ci yow ba gis ko ci yow ci kàttanu yàlla santal yàlla alhamdulilah xam ne sa aajo dana faj ndax loolu yàlla suñu borom may nañ ci baax a baax waaye seet moom lu ci mën a am doomu aadama ju mën doon nga ñëw ci ñun jox ma sa tur ak sa sant jox ma sa tur waajur jigéen ko santam fata sa loxo ndeyjoor yónnee ma ko dinaa la seetal seet gu leer génnee la see sarax wax la sa couleur yére bi nga xamante ni moo dëppoo ak sa rawxaan wax la sa bidiw wax la sa bis leen lu ci nekk dafa am solo ci mbirum doomu aadama mu xam ko xam la mooy saraxam xam la mooy kuréelam xam la mooy bisam xam la mooy bidiwam nit ki da ko war a xam la mooy saraxam yii nag boo ko xasee xam ngir maanaam sa lépp loo mën a dugg ci sa àddina maanaam suñu borom yombal ko maanaam day yomb nit ki boo xamee sa sarax xam sa la mooy sa couleur nga di ko sol couleur bi nga xamante ni moom ngay faral di sol da lay jubbooleeg sa rawxaan day tax waaw doomu aadama bi nag bu jubboog rawxaanam dana tax ay mbiram lu ci bare maam day yomb day jàppandi waaye ñàkk jubboog sa rawxaan mën na indi yàqu-yàqu gàllankoor yoo xam ne kenn xamul lu mu doon bari na ko xam dafa yoroon alal ju baree bari xëy perte ko dara waralu ko dul maam ñàkk jubboog rawxaanam day jàpp dañ koo liggéey wala dañ ko def ne fekk defuñu ko loolu lépp dara amu ci dafa jubboog ak rawxaanam loolu yi nag dara mënu la ko xamal lu du seet rek moo la ko mën a xamal seet moo la mën a xamal moo la mën a xamal sa sarax moo la mën a xamal couleur bi nga xamante ni mu nga war a ba ci sa bidiw ba ci sa bis doomu aadama ju nekk da nga am bis moo la ko ne ndax bis maanaam doomu aadama bi nga seetal ko génnee ko la mooy bisam rek loolu dafa am solo dëgg la waaw ndax bis boobu maam lépp lu muy def ci wàllu sarax lépp lu muy taxawal ci àddinaam mën na koy jàpp ci bis boobee dana tax maam lépp lu muy dugg muy mën di yomb bismillah leer na ñu jàll ci beneen ponk laaj bi muy wàllu nopp moom ñëpp nangul nañ la ni da nga ko mën lool tey lan nga ñu mën a indil ci détail ci nopp waaw nopp moom alhamdulilahi rabbil alamin na ngi ciy sant yàlla baax ndaxte xam-xam ba jàngi jotee dañoo jóg jàngi ju ko am na ci loo xam ne dañ koo doon ndax ku xam fi ñu bokk xam ni maanaam ay sayxul asrar lañu waaye nag yëmuñu ci li nga xamante mooy ndonali dañoo jóg jàng ji ba xam yàlla su ma dimbali ji maam doomu aadama joo xam ne da nga am koy bëgg mu bëgg la lool ba du am sago ci yow dafa am solo ndaxte maanaam mbëggeel maanaam du kenn rek moo war a bëgg ku góor ki daa war a bëgg ku jigéen daa war a bëgg des fois nga gis góor ko day topp ci jigéen bëgg ko te yàlla tax waaye ku jigéen gi du ko xool du ko gis te ku góor ki jaamu ci yàlla rek la bëgg kon boobaa day jaadu ngeen seen diggante boobee ngeen boole seen ñaari xol boole seen ñaari waxaan ba jaamu yàlla mën a taxaw ci diggante boobee te loolu dara mënu la ko may lu dul nopp gu wér gu efficace des fois nga gis jigéen góor topp ci jigéen finance ci moom alal ju bare ndaw sa jikki-jikki xëy wan ko ginnaaw mboolem lu mu ko mos a defal ci lu baax mboolem lu mu ko mos a defal ci teraanga day xëy fàtte ko nga sonn ci lool fu ne nga dugg fa boo ñëwee ci sëriñ Nark Badar li ma ci liggéey ci wàllu nopp ci kàttanu yàlla bu ma ko liggéeyee dana topp sa ginnaaw ne xaj seen diggante day mel ni ndox ak suukar loolu moom mën naa ci jël sama loxo bii teg ko ci kaamil Alxuraan nopp yàlla suñu borom def na ci man loo xamante ni doomu aadama ju mën di doon boo dikkee ci man yàlla suñu borom dogal maanaam nga am soxna sooy bëgg mu të tëcc ni du la nopp nga topp ko mu të tëcc ni du la nopp bëgg la kon yow su ma la déggee bu baax maanaam da ngay defaral nopp ñi nga xamante ni dañuy bëggante te sa yëguñu waaw man moom nopp moom fi may waxee yow nii maanaam du ma ko liggéey nit ci ay caaxaan déedéet loolu dafa doy waar ndax nit ki nga liggéey ko mu topp nit ki bëgg ko loolu te yàlla tax ku góor ki maam toppi ko dara lu intérêt saa bu ko soxlaa daal na koy fekk si ndax des fois maam dafa garaw maam liggéey yi ni liggéey di noob yi buñ ko xësee liggéey bu fekkee ku góor kee bëgg buñ xësee liggéey ku jigéen ki dootu amati sagu ci ku góor ki da koy topp léegi nag kooka nag bu fekkente ni ku góor ki bëgg ko boobaa ay caaxaan a fi am moo tax man doomu aadama ñu mën na boo dikkee ci man bu fekkente boo ma joxee turi rek bu fekkee caaxaan la yëkk dama koy xam seet gi dama koy génneel du ma la nangoo liggéeyal waaye bu fekkee nag caa bëgg a jaamu yàlla danaa ci xar sama tànk tubéy ndax jaamu yàlla jar nañu lu ne ndax bu dul dara fay gi nga xamante ni mooy am sama diggante sa borom jar na ko waaye doomu aadama joo xam si da nga am soxna sooy bëgg mu te ticc ni du la bëgg wan la ginnaaw li ñu ciy liggéey bu ñu ko ci liggéey maam fas gi ñetti fas lay nekk xànc guy la fas gu ci nekk da nga koy fas juróom-ñaari fas ñaari fas yi moom la ñuy def ci guy gi genn fas gi moom la ñuy boole meewu nag wala meewu xar wala meewu bëy bu mu ci mën doon ñu sol ko ci biteel boole ko fas gi biteel boobu yi moom ngay dem ba ci tefes gi da ngay dugg si dox ba sori ci tefes gi nga sànni ko ci géej gi bu fekkee fi nga nekk amul géej nga dem ca dex ga mën ko faa sànni bu fekkee foofu yëpp amu fa boo mën nga koo suul fiy tooy sart yi may na la waaye kooku boo ko xasali ala kulli xaal ab sëy di am seen diggante te noo boobu du mës a tas du taxaw 24 heures la wax waxtu wi nga ko liggéey waxtu wa delsee day jàpp du taxaw leer na loolu te du mës a deñ déedéet yàq moom wax dëgg yàlla may wax leer képp ku may woo ci lu jëm ci mbirum nopp liggéey laa man mu jàpp waaye nag yàq moom
ndax am na xeeti liggéey yoo xam ne yi nga xas a liggéey ba sànni ko ci géej gi kooku mënatu ko yàq li nga xam ne da nga ko xas a liggéey ba gas ko ba suul ko kooku mën ngaa dem ba fa nga ko suuloo nga sulli ko li nga xam ne da nga koo sëf kooku mën ngaa dem ba fa nga ko sëfoon nga dindi ko li nga xam ne da nga koo fas kooku mën ngaa dem ba fa nga ko fasoon nga fecc ko waaye li nga xas a jël ba sànni ko ci géej moom kooku moom abadan jeex na d'accord loolu leer na bu ñu jógee ci wàllum nopp ñu ñëw ci wàllu xalbatu ndax da ngay faral di ñaanal ay nit di leen dugal xalwa di faj seen ay aajo waaw xalwatu maa ngi ciy sant yàlla bu baax borom bi subhanahu wa taala ndaxte ñaan yàlla li ca jiitu mooy ragal yàlla ab sëriñ boo ragalul yàlla mënoo ñaanal kenn mu nangu bu fekkee yàlla ngay ñaan ñun nag li ñuy liggéey li ñuy ñaan ñaanuñu benn buur bu borom bi subhanahu wa taala mu leen ñaan kon la jiir ci sunu liggéey mooy ragal yàlla rawatina lu jëm ci xalwatu nga xam ne da ngay liggéey lu jëm ci ismulaay ahsam di tur yàlla kon kooku da ngaa war a set da ngaa war a laab da ngaa war a ragal yàlla xalwatu nag dafa am solo ci mbirum doomu aadama bi lenn lu ko man ci fecc aajo doomu aadama bi amul lenn lu ko sut ci wàllu ñaan yàlla amul jaamu yàlla la ndaxte bu fekkente ni maanaam doomu aadama bi dafa nekk ci ay jafe-jafe wala tëj doomu aadama bi yàlla su borom da ko dénkoon teraangay àddina mu bari la ko woon lool bari alal lool xëy nekk ci jafe-jafe perte alal yëpp kooku tëj daa bëgg maanaam yëkkati ko waat ba bu jógee day fa mu yemoon da koy romb kooku mënoo koo ñaanal ci lenn lu tëjul ko xalwatu juróom-ñaari fan nga tëj ko xalwatu juróom-ñaari fan te ismulaay axsam di ko liggéey te sellal ko jaar ca yoon wa nga ko war a jaar ndax xalwat dafa am aw yoon nekkul da ngay tëju rek nangam déedéet ndaxte maanaam ki ngay ñaanal dafa am ay rawxaani boppam yow sayxu bi sëriñ bi ñaan yàlla da nga am sa rawxaani bopp ñaari rawxaani yi dañu war a jubboo bërëb bi nga nekk dafa def xalwat dafa am ay rawxaani boppam ba bërëb bi ñu toog nii def émission dafa am ay rawxaani boppam léegi nag rawxaani ki nga xamante ni moom ngay ñaanal ak samay rawxaan man mi nga xamante maa lay ñaanal rawxaan yi nga xamante ni maam fi lay tëjoo xalwatu yi rawxaan yi bu ñu déggoowul rek mën na laa indil jafe-jafe bari na sëriñ su faatu xalwatu moo leen faat bari na sëriñ su dof xalwatu moo leen defloo ndaxte maam bu fekkee da ngaa boole ñetti rawxaan yoo xamante ni ci benn bërëb te jubbawul rek mën na laa indil jafe-jafe rawxaan ba mën naa dikke doon jaan fàdd la ci xalwatu wi mën naa dikke doon gaynde ci xalwatu wi fàdd la ci biir xalwatu mën naa dikke doon lu ne ci biir fàdd la ci xalwatu bari na sëriñ bu tëju nga tëji fekk mu sedd guy kon xalwatu du ay caaxaan ku ndaw yi du ko def waaye yàlla suñu borom dogal na ci ñun képp koo xam da nga am soxla ak soxla bu mu mën doon nga bëgg a tàkk ba àdduna sépp dégg la nga bëgg alal ju gaaw lool lu mën a nekk la ci yoonu asrar ñaan yàlla buñ la ko tëjuloo ci xalwatu ci kàttanu yàlla insha allah rabbi suñu borom na la defal tawfeex ca la ngay sàkku moo xam alal la moo xam da ngaa bëgg siiw ba soo tur àdduna sépp dégg ko moo xam da ngaa tawal yàgg loolu fu ne nga dem fa sëriñ bu nekk nga jox ko sa xaalis mënoo wér buñ la duggalee xalwatu ci kàttanu yàlla insha allah rabbi maanaam tawat yooyu da nga koy seppi nag dëj ci ñaata fan xalwatu nag dafa bari yoon am na xalwatu xam si ni maanaam salaasa maratin la ñetti fan la am boo xam si juróom-ñaari fan la 7 jours am na ci xalwatu boo xam si dafa dem ba àgg ci 41 jours waaw nga tëj ko ci néeg waaw di liggéey waaye maam xalwatu maam daal doy na war waaye lenn lu ko man ci mbirum doomu aadama faj mbirum doomu aadama saafara mbirum doomu aadama amul ci ñaan yàlla waaw leer na nañ ñu ñëw ci li nga xamante ni nag moom mooy daj dëpp gi di combat bi nga xamante ni moom moo dox ci diggante Balla Gaye ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu sëñ bi coow li bari na lool ci combat boobule tey lan nga mën teg suñu loxo ci lu leer nañ ci combat boobu waaw combat Balla Gaye Siteu man fi ne làmb nii nga may gisee duma ci waxta seetuma ko man làmb ju man di doon dama koy seet ba mu leer naññi ma door ca mën a wax diggante Balla Gaye ak Siteu seen diggante ñu ñaata ma koo seet ba combat bi leer nañ seet nga ko seet ko ba mu leer nañ ba man laa wax ne la diw mooy daan nii la koy daane kuy daan ci combat ba ñaari mbër maa ngi ñëw ñaari mbër yooyu kenn ku ci nekk kan moo ci ëpp mystique kan moo ëpp ab taxawaay ci làmb ji fi mu toll nii kan moo gën a jekku saraxu la bis bi seen diggante ñoom ñaar damay njëkk ci ki nga xamante ni mooy Siteu ci ab taxawaayam dinaa am lu ma ci leeral bu baax a baax bu mu gën a leer ci ñu waa jàmm gën ñu gën a mën a waajal seen doom ki nga xamante ni moo nekk Siteu combat bii doonul combat bu ndaw ci moom ndaxte maam combat la boo xamante ni lépp lu mu liggéey ci wàllu doole doyut ci doole waaw waaye nag combat la boo xamante ni lépp lu mu wut ay ñaan ci wàllu mystique doyul ba fii may waxee yow ne mën naa la combat bi Siteu moo jekkoogun ci wàllu mystique Siteu moo jekku Balla Gaye fii may waxee yow ni làmb ji bu doonoon suba bu taxawoon Balla Gaye ñàkk combat bi
dégg nga mu baax. bu baax fi may waxee yow nii Siteu moo gën a taxaw position bi mu taxawee moo gën a baax Balla Gaye fi mu taxawee waaye Balla teewut bàyyiwul boppam lépp lu mu mën ci wàllu ñaan yàlla mi ngi koy def bu baax. te it nag maanaam dafa yor xeetu mystique yoo xamante ni mën naa la ab jullit bu set sell du ko yor. moom Balla du ko waaw du ko jëfandikoo dama la xeeti mystique yi mu yoroon. di ko jëfandikoo jullit bu set wicc du ko laal ci du ko laal moo tax gàllaaj gu doy waar la yor. waaw moo tax fi may waxee yow nii Siteu fi mu taxawee nii baax na de waaye lu mu ko gën a yokk moo gën waaye bu yeexee tuuti Balla mën naa taxawaat ci kawam ndax Balla dafa xam saraxu Siteu moom it xam saraxu Balla. ñoom ñaar ku ci nekk da nga xam si saraxu morom. moo tax combat bu tàng jër bu metti lay doon. mën naa la tey jii làmb ji bu dee jeex maanaam bu dee jeex day jeexe ci mystique ci la gën a mën a jeexe maanaam bëree. làmb ji ba bis ba. den dikkaat fi toogaat nga ne ma sa ñaar nang ma gën la ko leeral. combat bi fa muy jeexee. du doon bëree mystique lay doon. ñaari mbër yi kenn ki dana jekku kenn ki. maanaam daal ku ëppale mystique sa morom. dama ne làmb ji mystique moo koy gañal la waaye du bëree. moo tax Siteu lépp lu man mi ngi koy def. Balla lépp lu man mi ngi koy def waaye fi mu toll nii Siteu position bi mu taxee mu gën a baax. fu mu ne nii waaw li ma koy wax mooy mu gën a yokk jàmb gën a téye seen doom gën koo jàppale gën koo téye wutul ko ay ñaan bu baax a baax bu ko defee suñu borom mën na ko may ndam waaye bu seetaanee tuuti. Balla dana taxaw ci kaw sax bis bu taxawee ci kawam da tëj làmb ji te bu tëjee làmb ji Siteu mën naa am jafe-jafe de lu leer laay wax ci làmb ji. làmbatuma ci. leer na nañ li nga wax. jërëjëf sëñ Nark Badar ñu bàyyi la rek nga tàggu ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo ñuy seetaan kontaan nañ. waaw alhamdulilah sant yàlla bu baax li may faral di wax rek. di ñaan ci suñu réew mi jàmm te di ko sàkku ci réew mi yàlla su ma defal ñu ko te yàlla su ma defal leen jàmm yéen ñiit baax na jërëjëf. voilà ami chers fidèles internautes sëñ Nark Badar lañ dalaloon fii ci Buzz SN TV. dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xamante ni yëkkati na ko ci li nga xamante ni actualité la jamono ji muy combat Siteu ak ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye dégg ngeen li nga xamante ni noonu la ko détaillé yaakaar naa ni sëriñ bu ragal du wax ni nga xamante ni rek noonu la waxee di leen jox rek dig daje très bientôt incha allah keneen.